Zoss a ngi noonu ba léegi ndeysaan arbitre baa ngay woote waaye ba léegi Zoss daa mel ni pareegul ndeysaan cey Zoss lu ne def na ko moom ñëpp yaakaaroon nañu du bëre waaye ñëw na cey Zoss acca Zoss ñëw na arbitre ba sifflé na combat bi Zoss 2 ak Ndiguel demee nañu wet ñoom ñaar Zoss ak Ndiguel ñu ngay demee wet Zoss méb na waaye demul dóor na Zoss a ngi gis ñu ngay leewtoo ñoom ñaar xeex nañu ñoo ngay leewtoo ñoom ñaar damantey baaraam baayante Ndiguel dem na rocc Zoss jàpp na ko takk na ko loxo baa ngi ca ndigg la moytul loolu dalay booti Zoss a ngi koy jéem a tër dóor na ko tànk mu ngay dóor Zoss 2 ak Ndiguel jàppante nañu ñoom ñaar Ndiguel am na lu muy def Zoss bi tër nañu ko Zoss daan na Ndiguel jël bu amul benn werante Zoss daan na ko Zoss daan na Ndiguel jël bu amul benn werante ndeysaan